dalal jàmm ci 3S TV fi mooy daray xam-xam ci wàllu série sénégalais yi ci 3S TV dañuy décortiquer di jàngat di tontu ci série yi gën a gaal ak paas-paas xiir ak dëgg-dëgg. épisode bu nekk dañ koy dagat ba mu set résumé bu yaatu tënk bu mat sëkk jàngat ci personnage yi doxalinu mbooloo mi seeni gën a neex fi mu gën a xat 3S TV. Amadou Sow li ko dal en tout cas métti na loolu xam ko yërëmut waaye man mii sax dama ko mujjee yërëm en tout cas jéppewoon naa ko de waaye mujj naa ko yërëm moom mii di Amadou Sow nag tey gi lay door a xam ne lim def nii rëy na loolu te tey la koy door a rëcc gannaaw bi nga xam ne alkaali moom it def na erreur bu mag waxtaan ak papaam xamal ko carrément que ni yow yaa tooñ moom alkaali mi nanguutoon sax ne moom moo tooñ Nogay waaye moom moo tooñ Nogay looloo waral ba Nogay jógee këram kër gi muy sëy ñëw ci kër gi nga xam ne moo nekk kër yaayam daal di waxtaan ak ki nga xam ne moo nekk Daba Thiam coow li nag li ko indi fii nii yëpp moom moo nekk ndey mbili gi kenn rek la moom moo nekk ki nga xam ne moom moo nekk alkaali ndax gannaaw bi nga xam ne dem na mu waxtaan ak ki nga xam ne moom moo nekk Amadou Sow daal di ko xamal carrément que ni erreur bi ma def dafa rëy ba nga xam ne ama kenn ku ma ci waxtaan comme yaa nekk sama xarit ma waxtaan ci ak loolu la alkaali jógee foofu noonu ñëw attaqué Nogay daal di mer attaqué ko waaye lii yëpp kenn rek moo laaxut ci gannaaw moom moo nekk maire Issa Ndiaye kay maire Issa Ndiaye moom moo waral lii yëpp ndax gannaaw bi nga xam ne moom biige taxawoon na ko wax carrément na ko man a bëgg maire Issa Ndiaye dafa taxawoon ne ko man id laa la mën a may bu nekkee bëgg nga id daal ma may la id en tout cas burut sa mbokk man du ma la mayee moom mii di biige d'accordoon ci loolu ba ànd ak id yi proposé ko biñ defee test nag biige moom ci la ëmbam daal di génn mu xam ne moom mi dafa ëmb te kenn rek moo ko ëmbal moom moo nekk Amadou Sow loolu nag nekk na loo xam ne moom la biige gën a regretté ci addinaam maanaam buñ ko doon laaj biige lan moo la gën a métti sa addina mooy li muy wax moom mooy couché bi nga xam ne couché na ko ak ki nga xam ne moo nekk Amadou Sow même Amadou Sow buñ ko laajoon lan moo ko gën a métti ci addinaam mooy erreur bi nga xam ne def na ko ba tax na erreur bi boo ko defee fii Sénégal la duñ la sévra comprendre mbaa ñu dawal benn yërmande maanaam duñ taxaw seet li nga def nii lu ko waral waaye dañ lay balaame carrément ba looloo tax ki nga xam ne moom moo nekk jabaram bii di Amina taxaw carrément ci publiquement ne ko may ma sama baat kii di Amadou Sow nag gars yi ñi ngi delloo avance lii nag moom mooy revanche moo tax boo nekkee situation ak lu mën a xew da nga war a def ndànk Amadou Sow nag bu defoon ndànk ci jamono bi nga xam ne Badara réer na konoon amaana affaire bi du lëjee ci moom nii ba looloo waral tey gi kër gi kenn mayut ko jàmm du papa du alkaali nga xam ne moom moo nekk papaay xale yi waaye du maxu mu ndaw mi nga xam ne moom occasion rek la doon wër pour mën a toroxal ki nga xam ne moom moo nekk Amadou Sow waaye mën a fay li nga xam ne moom la ko Amadou Sow yàgg def Amadou Sow nag gannaaw bi nga xam ne Amina woote na gaa yëpp ñëw ñoom ñëpp ñu daanu ci pees bi Amina moom xamal ko carrément que ni digg mbooloo mi dama bëgg mbooloo mi yëpp seede ma nga may ma sama baat moom mii di Amadou Sow xamul ne Amina ne ko carrément du tey laa lay may sa baat te du suba laa lay may sa baat te bu ngeen ma dégloo mu expliquer leen li ma dal nii erreur kese la te mën na dal ku ne dëgg la kay mën na dal ku ne képp koo xam ne yaa ngi wéetoo ak xale bu jigéen ci biir nekk lii mën na la dal erreur bi mën na la dal waaye attention ndax Amadou Sow mi est-ce que dañ ko war a balaami wala ndax kenn xamul ko si ñàkk fayda wanul ko benn yoon en tout cas wanul ko waa kër gi wanul ko famille bi waaye wanul ñu ko ñun ñii tamit di yàgg seetaan li nga xam ne moom moo nekk série Bété Bété ba tey gi maxu mu ndaw engagé wu na ne ko génnal kër gi ci biti du ma xaar sax ñuy oo daam mu ñëw man maa lay génnee ci biti Amadou Sow nag li ko dal nii wax ma naka nga ko gisee am nga yërmande ci moom wala déet ma jógee Sàlleen dem Thiamène waaye balaa loolu maa ngi lay demande nga abonné ci seen bu nekk abonné ko aimé suñu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi duñ def leen lu dam publicité te ñëwaat buñ ñëwee daal di yeggali sëriñ Xaadim Seck ku yàlla may la ci wàllu xam-xamu lasaraal dafa jàng ba pare donn ko ci waajuram ba tax na yow mi bëgg la si xaar maanaam ñi fanaanoo la wala ñi seetal la seetu jooni waaw kay jooni laa wax de maanaam da ngay wootee bala ngay coupé seetal la ak seet boo bëgg nag moo xam sa avenir nga bëgg a seet wala dafa am koy bëgganteet nga bëgg a seet seen diggante wala dafa am lu la réer nga bëgg a seet fu mu nekk wala yeneen ak yeneen yoo xam ne bëgg nga ko seet jokkoo ak sëriñ Xaadim Seck ci numéro bii ji feeñ ci écran yow mi am jëkkër wala nga am
jabar sa jëkkër wala sa jabar wan la gannaaw yow mi am koy bëgganteel tamit nga bëgg a ñàkk seen diggante ba nga xam ne yàq du ci mën dara demal nga seeti ki nga xam ne moo nekk Serigne Khadim Seck wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii bu la neexee sax bul déplacé wu toogal fi nga toog woo ko wax ko sa soxla mu daal di la ko fajal si saa si ku ne xam na ne examen yi ñëw na ba noppi da nga bëgg am ay notes yu baax maanaam nga am ay résultats yoo xam ne yu baax lay doon yaa xam ban classe ngay def nga bëgg am résultat nga bëgg a bokk ci première yi nag laa la wax de ci 10 premières yi seetal ki nga xam ne moom moo nekk Serigne Khadim wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii di 77 913 85 63 Serigne Khadim Seck daal di la saafaral loolu yow mi nga xam ne da nga bëgg lijjanti kayit mu tëla damal nga jokkoo ak nga xam ne moo nekk Serigne Khadim bi ci gën a yéeme nag yow mi nga xam ne da ngaa yor Serigne Khadim Seck ne da koy faj définitivement boo ñëwee mu faj ko ci diir bu gàtt kon Serigne Khadim Seck daal foo nekkoon man jaaxal na ma Serigne Khadim Seck daal vite fait bien fait gën a gaaw gën a wóor ñuy continuer gannaaw bi nga xam ne Juma Caam sol na ay dàllam ñëw ci kër maamam di Père Ndiaga Caam bàyyi këram ci biti ñëw fii nii bi mu ñëwee nag gaa yëpp tiitoon nañ muy mère Khoroja mi moom tiitoon na ba ci maam Codé mi nga xam ne moom moo nekk maamam ju ndaw moom tiitoon na ndax gannaaw ay jàmm te maam Codé mi lu ko tiitloon moom mooy wëlis bi nga xam ne Juma Caam andi na ko fi nga xam ne moom moo nekk ci kër gi waaye kii di mère Khoroja nag daal dina profité ci diggante bi daal di jubale ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam ak maam Codé moom meer ndax xamal na Juma Caam carrément que ni dama bëgg nag jàmm dox sa diggante ak nga xam ne moom moo nekk maam Codé ndax maam Codé jamono bi mu nekk nii man ak moom mburoog soow la boole woyal wala boole naan wala boole tuur dégg nga mën a boole woyal sax boole lekk wala nga boole tuur man ak maam Codé daal léegi benn lañ noonu la ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam daal di juba ak nga xam ne moom moo nekk maam Codé kon kër gi dina gën a neex gën a ratax gën a yaatu kii di Père Ndiaga nag ak retouram wax naa leen mën a leen amaana dina indi changement bu bëri moom mii nag gis nañ ko mu ngi laaj ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam lu tax nga ñëw fii lan nga fi def ndax bi ngay ñëw sa jëkkër moom moo la bàyyi en tout cas lu mën a xew Père Ndiaga moom am na changement boo xam ne indiwaale na ko kanam gi leer na macha allah ndax ñi nga xam ne fa la jógee waaye tamit ci ay kàddoom déggee nañ ci ne moom mi di Père Ndiaga nangu na léegi Juma Caam ak xësaakat war nañu mën a ànd am dund seen vie dund luñ bëgg a dund ndax ñëw Juma Caam ci kër gi nii dafa mel ni da ko xaw a xatal waaye xatalut ko waaye li mu bëgg rek moom mooy que ni moom bëggut ñi koy wax bëggut ñiy jëm Juma Caam waaye bëgg na tamit saa bu demee bay wax moom mu mën a gañe kombaam moom ndax moom bëggut di dugg ci loo xam ne erreur la ba looloo waral moom lépp lu mu dugg rek ndam la ciy bëgg di am waaye gis nañ waxtaan bu yaatu bu neex boo xam ne xew na ci kër gi nga xam ne moom moo nekk kër Père Ndiaga Caam kon retouru Juma Caam en tout cas Père Ndiaga nee na dina oqasa daal di waxtaan ak moom ndax moo ko bàyyee mu ñëwam déet bu ko wooyee bu ko waxee moom la bu ko wooyee daal di waxtaan ak moom pour mu bàyyi ko fi bu dul loolu tamit dina ko jox paas mu daal di ñibbi fi nga xam ne moom moo nekk këram ñi gis ki nga xam ne moom moo nekk maam Codé tamit ak leeration am daal di jega Père Ndiaga daal di ko xamal carrément ne ko man it dama ëmb maanaam dama wan lor mu nekk une très bonne nouvelle boo xam ne Père Ndiaga xam naa ne même bu nekkoon na xaar na ko waaye affaire bi daal bett na ko kon yéen ñi nga xam ne yàgg ngeen di waajal xew ki am na ñoo xam ne moom laax rek la ñuy xaar laaxu ngénte rek waajal leen ngeen dem lekki laax kër ki nga xam ne moom moo nekk kër Père Ndiaga ndax ki nga xam ne moo nekk maam Codé daal dina ëmb temps yi nag gis nañ ne ëmb moom dafa xew te surtout ci bété ndax gars yi moom ñi ngi ëmb benn par benn te ëmb yi des na nag ëmb yëpp génnagul wax naa leen ko nag man moom dama leen di wax li nga xam ne moom moo nekk li am ci li nga xam ne moo nekk série bi am na ëmb yi des ba léegi ñi ngi war a génn te génnaguñ loolu moom maa leen ko wax bind leen ko takk te dina ñëw ëmb bi ñu doon nëbbu kay mu feeñ moom moo nekk ëmb Ami Mbaye ndax Ami Mbaye gannaaw bi mu waxtaanee jëkkëram di Makhoudia Tall waxtaan boo xam ne waxtaanu secret la xamal ko carrément que ni sama ëmb bii nag comme sama papa sax bu mu ko yëg waxuma laa keneen ak keneen gannaaw bi nga xam ne Père Fourie yëgut ëmbam bi Basine yëgut ëmbam bi waaw Makhoudia Tall kon nan moo ko war a mën a arrivé ba mu wax ki nga xam ne moo nekk Coumba Tall ne ko Ami Mbaye dafa ëmb ak lu mën a xew man waxoon naa ne war na ko mën a nëbbu li nga xam ne moom moo nekk ëmb bi ndax Makhoudia Tall muus na ba muus goo xam ne mënoon na wax ki nga xam ne moom moo nekk Coumba Tall leneen taw boobaa Coumba Tall day téye loolu jàpp ne loolu moo am ba tax na moom mii di Makhoudia Tall
mu wax ki nga xam ne moo nekk Coumba Tall ne ko Ami Mbaye nag dafa ëmb loolu moo tax ma bàyyi ko kër papaam est-ce que Makhoudia Tall lim def nii loolu solution la ci digganteem ak ki nga xam ne moo nekk Coumba Tall daal di ko dam sax ba koy nax naan ko xale bi bu tuddee amaana sax bu juddoo xale bi bu juddoo amaana sax turu ndoor bi mën naa am waaw mu ñëw sa côté moom mii di Makhoudia Tall nag lim def nii jàpp ngeen ne erreur la wala li mu waroon def la en tout cas man moom erreur bu mag laa ko def ndax Coumba Tall mi toujours mën na révéler affaire bi de toujours mën na toog rek mu kalaate bu ko defee mbir mi daal di siw liñ doon bañ ñoom ñëpp mu daal di leen dal maa ngi leen di jaajëfal baax a baax ci ànd bi ak topp bi di la demande nga abonné bu nekkee abonné ko aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire